18 safar 18 safar 18 safar 18 safar 18 safar 18 safar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu seen mbokkum taalibe moo leen di nuyu kenn ku ci nekk ci nuyoo jullit ak mbokku jullitam di leen nuyu ci nuyoo taalibe ak mbokkum taalibeem di leen ziara di leen baalu àq te di leen baal di ñaan suñu borom boole ñu baal di jiital ci nuyoo yeeg ziara yi Cheikh Mouhamadul Mountakha ibnu Cheikh al Bachir di ñaan yàlla na suñu borom guddal aw fanam te wér li cëram ba yéeneen ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa màggale ko di ko ñaanal bépp jullit waaye di ko ñaanal bépp taalibe di ziare bu baax a baax mboolem waa chaîne YouTube Keneen Ahmadou ak waa chaîne Nourou Khadim TV ak mboolem ñi nga xam ñu ngi teeloo yóbbante bi moo xam ci fu ñu ko mën a teeloo WhatsApp wala Facebook wala fépp ñu ngi leen ziare ñoom ñëpp di wax ni tey ñu ci ñetteelu fan ci weeru safar muy 3 safar ñu fas yéene àggale yéen fañ toll woon démb ci Serigne Touba ginnaaw bi nga xam ni kilifaam bu baax la sëñ Maam Arsali bàyyi ko na fi moom Serigne Touba moo yor daara ji. di jàngale alxuraan ak xam-xam di ko boole tamit ak di yaatal ab gëstoom ci borom xam-xam yi nga xam ñoo nekkan ci jamono jooju waaye teew lu mu yoree daara ji moom Serigne Touba jamono ji fi Serigne Mamadou Sall nekk sax bari waa na dongo yoo xam ne ñoom Serigne bi jàngal leen maanaam jox leen bind moo leen di gënal Serigne Mamadou Sall jox leen bind ndax Serigne bi suñu borom dafa defal ci maanaam làmmañ wi leer nañ amul benn taq-taq yàlla may ko itam. moom bu la jàngalee ba lu mu gàtt-gàtt ci ngay gën a gaaw a mokkale ka bu la keneen jàngale tax ñu di bëri sax ba bi Serigne Mamadou Sall nekkee dem bi Serigne Touba mu jox leen bind wala mu jàngal leen moo leen di gënal ñu dem ci kilifa gu mag sëñ Mamadou Sall waaye ginnaaw yi Serigne bi jugee nag sëñ Mamadou Sall ginnaaw yi Serigne Mamadou Sall jugee nag Cheikh Khadim moo yor daara ji taxawaay bu mat sëkk nag ci dajalewaat donga ye ci di jàngale alxuraan ak xam-xam téere yëpp téere bu waaye bëgg rek boo fa ñëwee sëriñ bi ñoom ñu tëral la ko boobu sëriñ Tuubaa mi ngi am fanweeri at ginnaaw bi fi sëriñ bi Mamadou Sall bàyyi ko waaye ab diir lañ ci teg rek sunu borom jox digal rasulullahi mu wax sëriñ Tuubaa ni ko moom ba mu yem ci jàngale kese waaye na ci boole di yar maanaam rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi dars faqat kon léegi bul nekkati sëriñ boo xam ne ngay jàngale bàyyi la ñu leen bu waaye deel yar ci la Sëriñ Tuubaa ñëwee nag benn bis wax ak taalibe jafe nekkoon ni leen ndigal bàyyi ko na ci yàlla jaar ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam mu yegg si ci man ndigal li mooy nee na maay jàngale di ci boole ak yar waaye bu ñu jàngal kese di waaye ñu wàcc léegi nag képp koo xam ni li ma bëgg mooy yar bi Rasulullaahi wax ànd nga ceeg man na nga toog ñu ànd ci képp koo xam ni itam jàng xam-xam rek moo la indi woon mën ngaa dem wut foo yeggal yi njàng mi am ñoo xam ni toog nañ jébbalu ku ci mel ni ñoom sëñ Adama Gueye ak mag ñi ko topp am ci ñoo xam ni itam danoo wut fuñ jàng àggale seenu njàng ndax ñoom jàng xam-xam doog moo leen fandi woon waaye taxul it ñi di ñoom danoo bañ moo tax tooguñu àggale ko ci moom waaye ku ci mel ni sëñ Adama Gueye ak ñeneen mag ñi ay ñoom sëñ Moussa Madiop Sam ñoom ñu toog yeesal seenu jaayante ak Serigne Touba jox ko seen bopp ngir xam ni loolu muy woote bu bàyyi ko ci yàlla bàyyi ko ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Serigne Touba nag tàmbali di jàngal di yar nit ñi di ko dégg fu nekk di bàyyi ko fu nekk di ñëw di jébbal ci moom ñii nekkan ci yeneen yoon di fa bàyyi ko di ñëw ñii itam gis ni moom li ñu bëgg ci àdduna Serigne ak alaaxira gis na ni Serigne Touba mën na leen ko jox tax ñuy bàyyi seen lépp ñu di ko jébbal Serigne Touba waaye bañ ci tegee ab diir Serigne bi yor leen foofu ci daara ja dafa jàngale taaliba yaa ngi yokk ndax nit ñaa ngi dégg woote bi ba bi keroog Serigne Touba tolloo ci li ñu wax ñeent fukki at mat sëkk ci la fi bàyyi woon nag daara ji bàyyi fi tamit dëkkam yooyu nekkan daal dem toxu ci Mbàkke Baari ngir lan ngir waajal tamit yoonu tukki gi ndax boo xoolee bu baax Serigne Touba laata muy sanc Mbàkke Baari fekk na mu listixaar jamono yooyu Touba ba xam fi mu féete ba nekk fa
ba nekk fa daan fa jaamu yàlla ba ñaan suñu borom ni mu bëgg dëkk bi mel ko ba ñaan suñu borom ni mu bëgg dëkk bi xéewal yi wàcc fa ak mu nekk dëkk boo xam ne fay taxawal julli juróom wala tusbitanna fihi jamaa tuqimu salawaati xamsa da'ban ya hakim kon loolu mooy firnde ji waral ni keroog bi jumaa yëpp tëjee jumaa Tuubaa du mën a tëj ndax lu Sëriñ Tuubaa ñaan boromam la maanaam nañ fay taxawal julli juróom mu ne mën ko def nga def ko dëkk mu nekk dëkk boo xam dëkkub xéewal lay doon dëkkub barke dëkkub jàmm waaye tamit dëkkub lislaam loolu da nga koy seet ci boo duggee Tuubaa sam xel day dalaat bu baax nga xam ne yaa ngi ci dëkkub diine yaa ngi ci dëkkub lislaam ndax lépp lu diine di tere rek boo duggee Tuubaa nga fay tere Tuubaa doo fa tux dafa naan sàng tol gu bon nga fay tere lépp loo xam ne diine da koy tere rek boo duggee Tuubaa nga fay tere kon nekk na dëkkub lislaam boo xam ne Sëriñ Tuubaa sos na ko ci at sos na ko listixaar ñaan ci boroomam bari boroomam ni ko dëkk bi kët defal na ko muy Tuubaa waaye itam bi nga xamante ni Sëriñ Tuubaa bëgg naa jël yan bi ndax ba ma saaka ne bi Sëriñ Tuubaa bëgg jël yan bi dafa ñaan suñu boroom gisee ak Rasulullah waaye bu ko Rasulullah gisee sart yi mu ko wax ni ko moo tax mën a koo jël yan bi mooy fi ñu toll nii at yi matagul ñeent fukki at maanaam desal na ay weer waaye sa dëkk bii nga nekk muy Touba ñaan nga suñu borom ba mu aaral la ko ba benn balaa mënu fee wàcc benn natt mënu fee wàcc ñetteel ba mooy am na sa dijaa joo xam ne ñu ngi koy wax sëñ Musoobe moom àgg na si borom foo xam ne tey jii bu natt bi ñëwoon mën naa ñaan su borom te boobaa suñu borom dina ko teggi te bu ko teggee du ko tegaat ndax natt bi benn yoon la koy tegee ndax gis na lool ñii ñëw nañ ngir jël ko yëkkati ko ba juga moo waaye danoo daanoo moom ñii ñëw nañ sëgg di ko jël waaye mënuñoo sigg ak moom ñi jël ko dem ak moom tuuti tegaat ko ndax dis gi ndax noo tax baa ma saaga naa keroog la téeñu Fabien ba wétali ko yàlla ba dem maayom ma ngir bëgg a ramu jamono yenn tuubaali yoon ba dafa moo di yenn bañ yeneen xut bi ak ab daal te xattaniñ ko moo ko fab diraw gaa ñu waaye dëngañ di way tawatul balaaya surtout la waay laam ci laaya kon loolu day firndeel baax natt bi lu woon lu diis la woon kon sëriñ bi njàkkamtee jël natt bi tax na mu génn dëkkam loolu daf lay firndeel ni Sëriñ Tuubaa lu nu yàlla ñuru ko loolu doo ko doon misaal jamono ji mooy koo xam ni dañ kaa convoqué wala dara waaye ñu ne ko bis sàngam nga war a wuy si laata bis bay ñëw nag moom mu yàkkamte wu ji Sëriñ Tuubaa nag noonu la def tubaab bi dafa yàkkamte woon a dajeek tubaab bi tax mu daal di jël génn dëkk ba toxu ji dem Mbàkke Baari ngir yàkkam natt yi ñëw maanaam dañ kaa jox convocation waaye dafa yàkkamte wuyu ji ngir mën a dajeek ñoom ngir mën a dundal islaam loolu daf ñuy jàngalaal baax a baax ne Sëriñ Tuubaa fi mu tegoon yàlla kenn dëkk dafa bëgg yàlla def ko jaamu di jaamu yàlla kenn yàlla bëgg ab jaam di ko ni jaamoo kennal ko ber ko lu dul yàlla du ko kennal loolu daal kennal ko ber ko nga xam ni lu dul yàlla gisu ko xaal yeek ab wasatin moo ko firndeel fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bi wala soraat ya xeera anoo diin wala so at yu wala axsa choa maliki leen wu jële yu ñoo jox nit waaw ci gàttal daal sëriñ bi noonu la nekkoon ginnaaw bi sëriñ Mamadou Sër jógee taxawal yoonu murit sanc dëkku Touba waaye nag ginnaaw bi daf kaa génn dem Mbàkke Baari ngir itam xaar natt yi ngir mu ñëw ngir mu mën ko yan kon incha allah rabbi bu subaa ñu war a yeggalee fa sëriñ Touba tollee Mbàkke Baari ba incha allah rabbi fa keroog fa mu yàlla